sopp sëñ Mor Mbay jugal taxu ñu màggal sëñ Mor Mbay pullaaki fayda la kool layet na wex na mus la xool nooy na dëgër na mus la laal lu yàq mbooti xarnu bi jàmbaar ak jaamurey soloom Baye Mor Mbay jàmbaar ak jaamure mooy soloom fa jaajo rek moo jikoo mbay biram mu way deeye fa moom du teemu waar waa xarnu bi te ku wopp mbaa nga woppale ku sopp Sëriñ Mor Mbay ku sopp Sëriñ Mor Mbay ku wopp mbaa nga woppale maam Cheikh ngay daal di dawale boy dem di wér ndem réppli day yokki dik ci xarnu bi gal ga mu sal sax Sëriñ Mor Mbay di xool nit ku ko ragal boo ko nuyoo nag mu may la paal allah ji wér na xarnu bi Baye Mor Mbay du denc ab dërëm ci gaal ngir wuuru rabb sil jalaal moo tax mu am sirul kamaal moo rootal ndaay xarnu bi kenn mësu koo ñaan dem ci neen Mbay Cheikh Mat Kabir borom kun lay dagaan nee na du ñaan kuy xëy di ñaan moo tax mu saf waa xarnu bi na ko ñëpp jox addi Baye Mor Mbay na ko ñëpp jox addi Sëriñ Mor lépp ñooma ñoo àndoon ak sëñ bi ba dara dul dara ba lii lépp nekk tey ñu leen di gërëm di leen sant muy góor ña muy jigéen ña di mag ña di ndaw ña sëñ bi ne mi ngi leen di sant bu baax a baax soxna Ayda Ndaw madame Aydara jërëjëfati sax la ñuy wax ndax gis nañ ni ku jege sëñ bi nga ku ko jàppale nga yaag sa borom kër bi nga xamante ni lépp mooma kon sëñ bi ne mi ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di la ñaanal nag yoon wi nga xam ne ci nga jëm yàlla na nga yegg bu baax a baax tabarkalla sëriñ Mout Njaay Mbay ak sëñ Caka ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare waa Warak ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye sëriñ bi ne mi ngi sant nag waa West Foire ndax góor jigéen mag ak ndaw ñoom ñépp a jàpp ci liggéey bi ne li ngeen fi gis lépp ak nii mu mel ak xéewal ya newoon ca biir kër ga yépp waa West Foire ñoo ci jàpp ñoo ko melal nii waa marché sëriñ Fallou sëriñ bi gis na seen liggéey gis na seen délégation gis na seen jàppale gis na seen taxawaay ci liggéey bi daayiratu Warak ci njiital Pape Yoro Sarr ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu sëñ Mbay Wàdd mu doon kóllëre Cheikh Ibra Fall Mbay di nuyu mboolem ñoo fi fekk ñëpp sëñ Cekkeen maa ngi lay ziar ak mboolem njabootuk Baye Mor Mbay sëriñ Ibrahima Mbay moom Baye Mor doomam nekk nii toog doon leeram bàyyiwuma kenn sama mbokki taalibe yi ma fekk itam ñëpp maa ngi leen di ziar di jéggulu itam bu baax ci kàddu yi may yëkkati ndax taalibe bu xeebu laa ci kër gi yàlla dogal ñi ñu gën a dëggal sax ñu fekk leen fi ñu toog kon Cheikh Ibra boo ñu joxee cër bi at mu ne buñ la fi fekkee nga yëkkati ñu rek ak cofeel goo am si ñun donte doxewuñ ko sax ku ne xam na ne jamono metti na waaye du tee lañu boole woon lu ëpp fukki at ak juróom ca gannaaw saay bu nekk rek nga di ko doxal kon Mbay ñu ngi lay sant di la gërëm yàlla sa taxawaay yàgg kàddu yi nag yàlla xam na ni ren dafa diis lool ci man ndax li tax mu diis ku ma xam-xam ne di wax di xalaat sax yombuma wante giñ naa ni discours sax awma ko ndax tax awma ko bi ma toogee ci gataay bi sama xel dafa xalam lu bëree bëri li tax sama xel xalam lu bëri mooy dama xalaat rek lii jamono jën koy njëkk di song coono yi ca nekkoon ak metti yi ca nekkoon
ak takku gi nga xam ne si moom la Cheikh Ibra masa am gëm ne lii luñ tàmbali la ci luy yegg la. koñ bii de wóor na ma ne am na ñu ko leen fëggoon ne leen fii ak fukki at ci kanam baas bi dina gën a taaru dina gën a yaatu ñu ne déedéet ndax si nag ñàkk xam jàppoon na ne Cheikh Ibra ay gone yu xamul dara ko topp ñenn ngi jàppoon ne dañ daan wër a ko taxawaaloo ko tëgg ko way lenn ni diine taxu ñoo jóg wante yaakaar naa ne li olof naan lu dul dëgg du yàgg dama yaakaar ne ba mu koy wax mbiri sëriñ Ibra Fall Mbaye mii moo ko tax ndax Cheikh Ibra Fall man ku mu yéemul man yéem na ma li tax mu war a yéem ku ne ci njabootu Baye Mor mooy koo xam ni dangaa jàpp mbir dëgmal ko dox yi ni Sëriñ Touba Sëriñ Touba moo ne woon booy dem bul gestu saay boo gestoo mbooloo ma jàpp ne dangaa ñemewul fa nga jëm wala lu ko mooy itam fa nga yaakaar a jëm doo fa yegg boo fa yegg itam waxtu wa nga dëgmaloon ngir wan faa yegg mën nga faa bañ a yegg te waxtu woowa baasam bii bu ñaar ñëwee mu taxawal ko bu ñett ñëwee mu taxawal ko bu ñeent ñëwee mu taxawal ko ñëwoon nga daaw ñëwoo ren yaa xam ñëw nga ren ñëw déwén jéeg yaa xam waaye foo mën a toll ci réew mi itam boo laaj ñu la baas ba mel na nam daan mel wala mu mel nu ko gën a mucc ayib ca xéewal ya ca barkeelu ya ca itam dëggug ña fay teew. mu ci yàgg liggéey nag wax dëgg yàlla te xaaru ci dara ndax dama koy faral di wax ne ko fi nga wuuteeg sëriñ su bare mooy looy def rek da nga koy def ngir yàlla te yàlla rek tax bu fekkoon ne da ngay def te yàlla taxul wala dara da nga gis comme ñeneen nu ñuy defee wala neneen di woo ñu leen di filmer di yow di wax ci ñoom te loolu lépp gisuñu ko ci yow te fii nga nekk muy digg Ndakaaru loolu defe naa ne yombut nga am fi lu ëpp ñaar fukki at ba tey toujours ci li nga nekkoon rek mosoo soppeeku ci loolu ngay nekk vraiment ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm waa Louga yëpp itam wax dëgg yàlla ci sama kàddu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax xam na ne kat wax dëgg yàlla taalibe yi yaa ngi leen di yee yi waaroo leen rek yam ci waaye da nga leen di yee ndax waare am na solo lool waaye nit ki tamit ñu yee ko lu am yow solo la ndax nit ki bu yeewul du mën a xam ci àdduna lu bare bari fii jamono bi fii nag foofu la toll jamono ji fi mu toll mooy taalibe yi buñ leen di waar rek waaye nañ leen di yee ñu xam fan la mbir yi toll lu am solo la vraiment te loolu yaa ngi ci ànd kook say mag ànd kook say rak ñun day xam nañu ci dara ndax su fekkee ne wax dëgg yàlla wàllu lasaraar bi nga xamee ne moom la sa waajur daan def xam nañ ne kat yow wax dëgg fa yàlla doon nga ko ba mat sëkk te amul dara loo xam ne da nga ko ci xaar mu kenn du la dégg ngay laaj ay naan kuy ñëw di la ñaanal sax boo xamee yow yaay jëlaat ci sa alal sax jox ko loolu ñu gis ko ci yow xam ko bu baax a baax xaaroo ku lay fay ay millions wala dara ndax bu fekkoon loolu képp la wax dëgg yàlla yow kon ñu gis la ci woote yu bare waaye lu ñu lay gis rek mooy ci woote lu jëm ci lislaam képp kon wala fii nga teg sa sànq daal képp ku la ci fekk si defe naa ne dana am lu baax ñu ngi lay sant nag bu baax di la gërëm. guddi gu màgg a màgg la guddi goo xam ne it alxuraan bàkk na ko ci ñi koy dundal kon buñ ci suñ borom boolee ci njiital suñu sëriñ bii di Cheikh Ibra Fall Mbaye nga xam ni jàmbaari fàkk tëdd la joo xam ni saa soo boo ko gisee rek mu jàjj la ci diine ñu àndandoog moom guddi gi di ko def at mu jot kon dañ koy ñaanal moom balaa noo tàmbali waxtaan wi di sàkku it ci mbokki taalibe bu fi teew ak kull ku fi teew di sëriñ mbaa di sang ñu ngi lay ñaanal nga ñaanal Cheikh Ibra Fall ba yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér sang mbay yow loo fi gën a yàgg rek mu gën a neex ndax li ko waral mooy yow da ngay sauvetage nag
li tax ma ne la da ngay sauvetage ndax yow da ñuy xiital rek ci jaamu yàlla te jaamu yàlla nag képp ku bëgg a mucc da nga ciy nekk te say guddi say bëccëg say jant ak muy naaj ak lépp ci diine rek nga ko teg. ñu ngi lay sant bu baax di ñaan sama borom loo mën ren déwén yàlla nga mën lu ko ëpp sëñ bi yàlla nga fi yàgg loolu te wér di sant it nag kilifa yi fi teew yëpp sëñ bi Mbàkke ñu ngi lay siyaare bu baax sëñ Abdoulaye di kenn ci sëriñ bi nga xam ni saa yoo gëstoo moom it rek gis ko ci ëttub sëriñ bi muy kóllëre goo xam ni sama borom a ko dogal ci seen diggante ñu ngi ñaan suñu borom nag mu téyel leen ko ba bés penc ci kanamu seen wéy jur yi ndax ànd bi fa la dooree woon kon nag yéen mu jógu leen puso mu réer yàlla la yàlla gën a saxal ci diine ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nit mbokki sang yi nga xam ni di mbokki boppam parce que nu mbayeen gi fi teew yëpp ñu ngi leen di ziare bu baax leen jox seen wàccuwaay bu ñu tuddee sëñ Sayer sa tudd sëñ Moodu rek soxna yi ñu tudd soxna Umu Mbay rek daanaka day walangaan day matale ci képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi di sang di ziare bu baax nag waa koñ bi nga xam ni événement bi at mu jot fii lañ koy defee ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it luñ mën ren ñoom it ndax gis nañ yaatal bi gis nañ safoo gi gis nañ yéene ji ñu ngi leen di ñaanal yéen it lu ngeen mën ren yàlla ngeen mën déwén lu ko ëpp di ziare mbokki taalibe yi fi teew yëpp nag ndax jotaay bii day jotaay boo xam ni maanaam dafa uuf ñu bari fi boo fi xoolee di nga fi gis ay taalibe cheikh ñoo xam ni waa Tiwaawan la di nga fi gis ñoo xam ni waa kër Cheikhul Khadim lañ sëñ Abdou Lahat mii rek misaal la ci di nga fi gis ahlu laayeen ku lim dagul matal fii daanaka ñëpp a ngi fi kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ci guddi gi di leen di ziare bu baax di ziare it sunu mag yi daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu buñ ci tuddee jibi caam wala jibi mbay rek daanaka dina walangaan ci mag ñëpp ndax kooku dafay représenté famille Aly Mbaye Ndaat bi nga xam ni Cheikh Ibra Fall Mbaye mi bi mu ñëwee Yoof ñoom la dalal wala ñoo ko dalal ñu ko nuyoo rek daanaka nuyu nañu famille Aly Mbaye Ndaat képp di ziare it mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jógee Njàmbur ñu jóge Ndar fenn fu ne ci réew mi ñi jóge Touba ñëpp ñëw ci jotaay bi parce que te leen ko jaral rek mooy jëmmi sëriñ bi ak jëmmi guddi gi ñoom it bàyyiwuñ leen ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal xéewal suñu borom yi ak yoolu guddi gi yàlla bu leen ci kenn ëppale nuyoo bi nag moom suñ sañoon dina wala gaan bay buubu ba laal ñëpp ndax kenn ku fi nekk rek yëg nañ maanaam yitte ji ba tax na suñuy nuyoo dañuy bëgg kenn ku ne yëg ci sa bopp waaye nag wolof dafay wax ni daanu dajul suuf kon la ci des rek ngeen mottali ñu ko ci seen xalaat yu rafet ak seen xol yu rafet. Cheikh Ibrahim Fall ibnu Serigne Mor Mbay ibnu Ibrahima Mbay ayyadahu llahu wa nasara wa xafizahu wa raahu ñi ngi koy nuyu di jaare ci moom nuyoo boobu di nuyu bokkam yi fi teew di ci jiital kilifa gu baax gi ak Cheikh Abdoul Ahad nga xam ni at mu jot
ñun ak moom ci heure bii fii la te loolu dafa bokk ci jotaayi sëriñ Mor ndax sëriñ Mor képp ku mu yar dana la jàngal waaye su la jàngalee du yem ci jàngal la daf lay niteel ndax nit bu nitewul bu nekkee ci pénc mi day yàq am na loo xam ni kenn rekk a ko moom waaye am na loo xam ni nag dañ koo bokk kon sëriñ Mor daana bàyyi loo xel li nit ñi bokk te li nit ñi bokk mooy lislaam ñoo bokk penku bi ñoo bokk xibla bi ñoo bokk téere bi te sunu force rekk mooy ñu ànd rawatina nag ñaari kër yi nga xam ni mës sa doon ñaari kër benn kër rekk la mës a doon mooy kër Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbay ak kër Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul tàmbulee ko ca ñoom ñaar ba wàcc ci njaboot gi képp koo xam ni njabootu Cheikh Ahmad Bamba nga wala ngay njabootu maam Cheikh Mbay ca doom ya dañoo taqaloo woon dañoo boole woon seen bopp ñoo bokk ay bis mus ñoo xàjjalikoo ci dara ba mu egsi ci sët yi nag kon loolu trois la boo xam ni kenn ku nekk danañ la ko laaj ëllëg parce que ñaari mag yu boole woon seen bopp àndoon ca ba ànd jafe boole seen lépp dem sax ba tuddante ay doom loolu defe naa ni trois la boo xam ni war nañ koy fàttali nit ñi te Serigne Mor bëggoon na ko jëmmal daana ko dundale na ko nu nekk fa tabaarakallaahu édition bi nag ren li ci yokku mooy lu baatine moo ci yokku ndax kenn ku nekk xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ismullahil azam dafa ni ci benn xadis ismullahil azam bi ñuy wër na ngeen ko seet ci faatihatul kitaab waaye mu ni nga xam ni noonu la bët bi per bi ci nekk nga xam ni li ñuul li nekk ci biir bët bi ak lu weex li nekk ci bët bi ni ñu mel noonu la ismullahil azam jegee faatiha mu misaal ca misaal bu doy waar te kenn ku nekk xam na ni bismillahi rahmaani rahim ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ci masaalikul jinaan adaduha rasman tuaddu adadu xurufu zabaniya wa anna man zakara minha bi zalika al adad naja min an naar Sëriñ Tuubaa moo wax ni ñiy garde safara nga xam ni yàlla dafa wax ci alquran alayha malaikatun xilaazun shidaadun laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruuna nee na 19 garde ñoo nekk ci safara ñoo koy garde 19 yooyu nag alxuraan ni ñu tar lañu ñoo xam ne xàmmeewuñu kenn ñoo xamante ni nii kaj ji rek mu dugg safara mooy seen liggéey xilaazun shidaadun te lépp lu leen yàlla wax danañ ko def Sëriñ Tuubaa ni 19 yooyu képp koo xam ni da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim 19 fois moo xam nga boole koog fatiha wala nga jàng ko moom kese mucc nga ci ñooñu ren di 19e édition waaye la ca gën a yéemeeti mu nekk nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam séddalewaat koor mu séddale ko ñetti parti yonent bi ni koor awaluhu maxfiratun njaal benn ga nee na njaal benn ga njéggal ak yàlla la wa wasatuhu rahmatun nee na digg ba dafa fees ak yërmande yàlla mu ni wa axiruhu itqun min an naar mujjantal ba mooy mucc ci safara kon mucc ci safara pilis mucc ci safara pilisaat mucc ci safara muy garanti maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay muy ñett yu daje ci benn guddi kon nag fii ku fi ñëw def naa ni sa xel war naa dal bu baax a baax kon ñi ngi nuyu ci kaw loolu waaye tamit bis bi ñu dara jaale ko ñaar ñoo xam ni ci lislaam suñu leen tuddoon ci guddi gi rek jóg dem dana doy sëkk ñu ni dañ ciy rendre hommage kan lañ ciy rendre hommage ñu ni Baye Cheikh Mbay ibnu Serigne Sam Mbay di xalifaam wàcc liggéey bu yàggul di faqidul umma nga xamante ni nii l'islam bépp a ko ñàkk l'islam bépp a ko jooy parce que serviteur la woon ci l'islam koo xam ne ay guddeem ay bëccëgam ay ngoonam amul benn heure boo xamante ni nii moom Baye Cheikh perte na ko ci àdduna te serviru ko l'islam muy branche bu mag bu daanu ci biir l'islam kaana aliman muhaadiran nekkoon na benn borom xam-xam boo xam ni dafa wuuteeg borom xam-xam yi ndax moom
li ñuy wax mufti la woon Baye Cheikh foo ko fekk rek ñi ngi indi ay masail di ko jox waaye ci saa si la lay tontu automatique bu nekkee France bu nekkee Espagne waaye itamit sëriñ la woon moom Baye Cheikh li ñuy wax ak cheikhul kaamil sëriñ la woon boo xam ni tout le temps dafa pare Baye Niass radiyallahu anhu dañ ko laaj ni ko kan mooy sëriñ mu ni mooy ku pare Baye Cheikh nag ku pare la woon parce que dafa am ci nitu yàlla yi ñoo xam ne du ñu am xalifa ku mel ne Serigne Sam nga xamante ni sage la yàlla moo leen def ñu nekk sage la nekk ca ñoom ay jagle la yoo xam ne kenn mënu ko dondu waaye Baye Cheikh it bañ ne ko yow yaay xalifa Serigne Sam fexe na ba tenir mission boobu ba yóbbu ko foo xam ni kenn yaakaaru ko woon ci mbooleem xam-xam yépp nag ci mbooleem gox yépp nag Baye Cheikh waxtu woo ko mësaan a gis da nga fekk ñaari mbubb ci biir otoom wala ñetti mbubb lu tax mu daan def loolu ndax rus na ñu ni ko ñëwal conférence benn conférence muy wax déedéet daana ñëw fii jóge France wala mu jóge Mauritanie ñëw ci guddi gi ñu wax ko ab conférence mu xëyaat suba dem lu tàggu sax njabootam fii ba Kidira fii ba Bakel dëkk yooyu yëpp Baye Cheikh riitale na leen di fa def ay conférence islamique rawatina nag Europe moom la mu fa liggéey ah ci jamono bii loolu dana gën a leer parce que gisaguñu ku ko fa liggéey lam fa jàngale ci xam-xam lam fa iftaawu ci ay masala yoo xam ne yu wér la te loolu ku suivre internet bi da nga gis ni Baye Cheikh daal dëgg-dëgg li ñuy wax ni xandeer bu dam moo ci waar wàcc na waaye Baye Cheikh Mbaye wàcc na. sunu borom yërmandeem lu yaatu la kon képp ku taxawe koor te rafetal taxawin wa sunu borom dana la baal bàkkaar yu njëkk ya ak sa bàkkaar yu mujj kon occasion bu rëy ngi nii ci jullit yépp sax bi occasion nag bu ñëwee jullit yépp dañ cee war a parafitoo ci wax lu baax jëf lu baax ak jëm fu baax bokk na ci jëf yu baax yi jataay yu mel nii nga xam ni dañuy fàttali sunu boroom liñ ciy beesal sunuy xol di ko nàmm di jëm ci sunu boroom ndax kat yàlla buur la te moom gannaaw buur la nag te moom daf noo gàll ay yëf ci sunu loos yi bu nu ko jëfee mucc bu nu ko jëfewut mën nañoo am lanteeg moom kon nin ko waxee ca njëlbeen ga bokk na ci njariñal weeru koor sunu borom daf cee nëbb guddi gu mag guddi goo xam ne moom ci boppam moo waxal boppam moo gën junni weer guddi gu gën junni weer nag guddi gu jara màggal la ñu jàpp ne guddi googa tey jii la ndax am na ku fi jaar léegi tënkal nañu ko ci sunu mbindum maam ma muy Seex Ahmad Bamba ñi ngi sant ñépp gis nañ jëf yi ak taxawaay yi ak yéene yi sant nañ waa aw safar yépp rawatina nii ñu dëkkal ci koñ bi ñépp mën nañoo tudd te duñu jóom waaye kon duñ matal sunu njabootu bopp gi nga xam ne ñoo bokk lépp ku xam sëriñ Moor Warak xam ko kër Alaaji Maalik kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax waa daayira Nuuru Huda mooy bu njëkk baag ak bi ci nu wax Nuuru Huda ca kanam di sant nag sama mbokki bopp yi ak kii ci sama wet sama kilifa la ñoo bokk baay te mooma mag kàddu yi sax ay kàddoom la amaana bu waxoon sax mooy gën a rafet ndax benn kàddoom rekk wecc na suñ junniy kàddu kon ñoo ngi ko koy jéggulu bu baax di wax itam lebal ngeen nag ku mat a lebal ngeen koo xam ni dafa am pay waaye ñemewul bor muy Seex Ahmadul Kabir xam naa sax
jëmm ju naqaree waxtaane la ndax sunu borom ñaare day fonk nit ba nëpp ko jaam yi walla mu fonk nit ba won ko jaam yi moom nag sunu borom da koo lëm waaye sañees naa wax ci li mu bind xëy na li mu bindal boppam ku ko waxtaane la ca bëgg moo tax mu bind ko kon yéen ñi jëf-jëf ji maam Cheikh day waxoon na ni ay maanu naa mahlumul aafi xaati batan ay saaru naa mahmanun fi yow mi mu dellu waxaat ni képp ku ma liggéeyal lu màndi weñ sa yaram xaraam na safara kon nag na xel yépp dal ndax moom sunu borom da ko jox ay jagle yu rëy bokk na ca jagle ya balaa muy nangu jébbalu kenn yàlla wax ak moom ni ko jéggal naa la ba jéggal képp ko ànd ak yow kooku mooy Cheikh Ahmadou Kabir moo tax ci njëlbeenam ci la rawe képp kuy góor yàlla moo ko bind bidaayatuna lil awliyaay nihaaya moom tax bi mu fi defaatee juróom-ñaar fukki at ak juróom mu ni fa billaahi jaawastul maratiba kullaha wa min barisatillaahi nax ni mu kon mu ngi sant góor di sant jigéen di sant ñépp nag sunu kilifa ya ca warak muy sëriñ Maam Moodu ak sëriñ Maam Mbay di jël ab nuyoo nag di ko te lu joxal loxol sëñ Maam Moodu ak sëñ Abdou Mbay mii mu jottali na ko suñu kilifa gu baax ga muy sëriñ bi di xalifa maam Cheikh di sant sama jarbaat yépp sama mbokki taalibe yi ñoom ñëpp ànd nañu kon ñëpp ñëw nañu ñu ngi ñaan ci yàlla mi dara tawut ñu dajawaat fi déwén kenn bañ a manqué aajo yëpp yàlla faj ko tawet yëpp tëmbéer kon kàddu yi barkeelu rek la waaye ñi njëkk a wax yóbbaale nañ ñëpp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu Bay sang le